salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani. Histoire Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak jinne yi ca wiir wiir di histoire boo xam ne nii Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ko dund ci jamono yi nga xamee ne ma nga nekkoon ci exil ba foofa ca Gabon muy histoire boo xam ne nii nag histoire bu siiw la waaye bokk na ci firnde yi nga xam ne moom la ñuy tegtaloo ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba am na ak histoire ak ay jinne mooy foofa ca Gabon am na lu mel na genre îlot benn montagne bu nekk ci digg ndox mi ñu koy wax wiir wiir nga xam ne bi sëriñ bi nekkee ca Mayumba yóbbu nañ ko foofa waaye tubaab yi comme que ñoom ay nit lañ te ñoom seeni pexe jeex na kon xel nangu na ñu yóbbu ko ca bërëb boo xam ne nii ay créatures invisibles yoo xam ne dañuy lor ñoo ko occupé kon loolu la yenn na maanaam ndax tubaab yi mënaluñ ko foon dara waaye ñaareel ba it Serigne Moussa Ka ci boppam ba tey dëggal na ne Serigne Touba am na ak histoire ak ay jinne foofa ca wiir wiir moo tax nga dégg Serigne Moussa Ka naan ñu fokk yóbbu ko dundub Mayumba mook Sàmba Lawbe Njaay ci booru Bamba àll bu lëndëm tudd il di burki bari xërëm lool njuuma yaa ngi suriki foofee la coy yey yuuxuy wax di xaacu làkki français sëptu ay saak saajo ñi sànni leen ci doju tudd wiir wiir sàmba di werwari sëriñ bay saf weer kon Serigne Moussa Ka dëggal na ne kon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba am na ak histoire ak jinne yi ba tey dégg nga Serigne Touba di wax naan bi yata'allaqa alladhina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu mooy ta'allaqa ajuna bi ci man alladhina ña nga xam ne aslamu nekk nañ ay jullit aslamu tuub nañ lum ca teg min jinni asri jinne yi nga xam ne ñoo jamonoonteeg man duuna man lam yuslimu waxuma nag ñi nga xam ne nekkuñ ay jullit kon bi nga xamee ne sëriñ bi ma nga foofu ca Mayumba nga xam ne foofu tubaab yi pexe bu nekk def nañ ko ngir bëgg jël bakkanam ba dañoo dem sax proposé leen naan leen pour ngeen faat ko il faut ngeen moyloo ko yàlla en tout cas bi nga xamee dem nañ ba amatuñ ci moom benn pexe nga xam ne seeni pexe jeex na takk noonu nag comme que am na benn îlot benn montagne buñ daan yóbbu ay gaa yu baax te ay jinne dëkk ko ñu ne ko nañ fa yóbbu waa ji comme que mënaluñ ko dara te foofu na ñu koy wax nag wiir wiir noonu nag la tubaab bi kon jëlee Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba teg ko ci gaal gi mook Sàmba Lawbe Njaay ñi daal di koy yóbbu nag ca wiir wiir foofu ñoom ñaar foofu lañ mas a dajee diir ba ñu nekk Gabon ñoom ñaar waaye bi sëriñ bi ak Sàmba Lawbe ne cëpp
ci montagne bi rek dañ faa fekk ay yaxi nit ay nit yu dee nga xam ne kon tubaab ya yàgg nañ faa yóbbu ay nit bàyyi leen ak jinne yi ñu faat leen ndax foofa ay jinne kaafir ñoo fa nekkoon mooy jinne yoo xam ne nii duñu ay jullit noonu comme d'habitude rek Sëriñ Tuubaa Séex Ahmadu Bamba fu mu mas a wàcc dafay julli noonu bi mu wàccee nag mu daal di fay julli ñaari rakkaa yu gudd ginnaaw bi nag mu daal di dajale yaxi ne yooyu nga xam ne foofu la ko fekk daal di leen di jullee waaye jullee gi mu leen jullee ba tey ci baatinu Sëriñ Tuubaa dinañ ci xamee ne kon ndekete ñooña kat ay nit ñu baax lañ te ku ne xam ne ni Sëriñ Tuubaa du jullee ab yéefar kon ci baatinam xam na ne ñii ay jullit lañ te kenn julleewu leen moo tax mu jullee leen bi nga xamee ne julli na ba sëlmal mu daal di gestu nag ci wetam gis Sàmba mu toog sëriñ bi daal di ree Sàmba Lawbe ne ko ree fii kay kenn waru fee ree Sëriñ Tuubaa nag daal di ne ko li tax may ree de mooy damay xalaat ba ñu nekkee Jolof nga naan ma suufu Jolof sii nii xajuñu fi man ak yow Sàmba Lawbe nag daal di ne ko ah sëriñ bi jéggal ma rekk nga baal ma waaye loolu moom bu ko nettaleeti mukk te lépp na nga ko bàyyi mu jàll te nga jéggal ma foofa nag fala nag jinne yi nag dal di yabalee nag ka gën a ndaw ci ñoom di seenub sët nga xam ne moo fa gën a nekk xale ñu koy wax xaq dër-dër yaakaar naa yàgg ngeen ko dégg dër-dër am na ñu koy wooyee Burkiba noonu nag jinne ji dal di ñëw ci Sëriñ Tuubaa dal di ne ko nag dañ maa yónni ndax dangaa ñëw ci sunu feef sunu demeure nga fekk ñu si fi te ñun xamuñu yàlla gëmuñu yàlla fii yàlla amu fi Sëriñ Tuubaa daal ne ko nag demal ci sama room yi nga wax leen ne leen man maa leen jiitu jamono man ba may ñëw jamono yéen ñëwagoo leen jamono ma bëgg nag ngeen moytu ma dër-dër daal dina ko ma ne fii nii sunu feef la ñun fii dañu fay bañ yàlla dañu fay bañ yonent bi dañu fiy bañ julli ñun xamuñu yàlla gëmuñu yàlla Sëriñ Tuubaa daal dina ko man ab jaamub yàlla laa boo xam ne nii fu ma wàcc dama fay julli waaye wax nañ ne booba Sàmba Lawbe moom day dégg sëriñ bi di wax rek waaye gisul dara waaye lépp moom mi ngi ci booleeg ak tiitaange akuk lux ndax bërëb bii nga xam ne fi lañ ko indi waaye fi nga xamee ne gis na jinne ji moom Sàmba mooy bi nga xamee ne jinne ji dem na ba soppali ko nag nekk nit taxaw temm nag ci faagaagal Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne soppaliku na ci la ko Sàmba nag tàmbalee gis waaye noonu tamit conversation bi noonu la continuer waaye Sàmba moom mi ngi dégg sëriñ bi di wax rek waaye xamul li sëriñ bi di wax waaye gisut ki sëriñ bi di waxal xamul li sëriñ bi di wax lu ko waral mooy sëriñ bi dafa am làkk bu mu doon làkkante ak jinne bi dër-dër làkk boobu it ci partie 2 bi dinañ ci ñëw nee nañ nag bi nga xamee ne Burkiba dër-dër soppaliku na nag nekk nit dafa riir wut ci sëriñ bi noonee nag Jibril ñëw daal di koy lëmas ci laafam woo malakul mawti Asraayil jox ko mu sànni ko ci géej gi noonee nag la jinne yépp nag daal salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani